ñettal tomb bi mooy xaalu saxaaba ma alquran fi ramadan mooy melakaanu saxaaba yi ak alquran ci ramadan. jaa fi lmuwatta kaana saxaabatu yuqaamu xatta ta'taki'u ala asan. saxaaba yi dañ daan naafila di naafila ba mujj bi sonn bay jël bant di ko sukkandikoo ak loolu yëpp du tax ñu toog dañ daan naafila ba sonn ba jël jat tee ko sukkandikoo ci ngir mun a taxaw. wa qad ruwiya fi ghazwati ذات الرقاع الأنصاري الذي كان يحرس الجيش عند نوبته وخاف ضياع الوقت قام يصلي فرمي بسهم فنزع. الله أكبر. mu ne ci benn saxaaba la ci ghazwatu Zaat ar-Riqaa kenn la ci waa Ansaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax saxaaba yi bu ñu jógee ci xeex ba àgg place ñu war a nelaw da daan wax ne ko ñenn garde jaysh bi. saxaaba bi waxtoom jotee mu nekk di garde armée bi mu gis ni bu naree taxaw di garde rek waxtoom day dem mu ne kon naa ko def jàng alquran dana jëm ci jàng alquran tamit naa taxaw di naafila boole ko jàng mu tàmbalee jàng alquran bi neex am saay bu doon ñëw seen ko ci lëndëm gi rek mu xam ni kon kii nit la te ci gars yi la bokk xaaral ma fett de sax mu xëcc fett bi ba mu sës bàyyi waa ji bu ko fett bi dalee da ne ko seet pet teg ci suuf allahu akbar continue jullee ci xissa bi bu continué mu ne dana mu waa ji dooraat ko beneen mu seet waat teg mu dooraat beneen mu seet waat teg mu jàng muy jàng ba pare ruku sujud daal di sëlman dëppal waa ji mu jóg bi mu jógee waa ji rek la fekk mu ne ko yow lu tax yeewoo ma mu ne ko waat naa ci yàlla bu dul woon ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma gardé te yaa ngi tëdd nelaw ma xam ne bu ma continué nii buñ ma faatee jullit yi mën nañoo dal seen kaw lor leen kon du ma doon dagg jullit bi fépp pare ma li may jàng allahu akbar. ñooñu noonu lañ mën a aj alquran bu ñu taxawee di jàng alquran dara dootul fees seen bët dootuñu yëgati dara. innahu kaana yaqra'u lu ko def mooy ne da doon jàng alquran. mbokk yi mu wuteeg ñun tey da ngay tàmbale jàng alquran xel mi dem na bu yàgg lam nañu rekkee des bal yaa ngi taxaw di déglu alquran waa ji bu juumee sax xamoo lu mu wax allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog Abdullah ibn Mas'ud ba mu koy jàngal aaya ba mu koy jàngal saaro balaa muy pare la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé jooy ba mu naan ko hasbuka mu Abdullah ibn Mas'ud mu ne ma siggi fekk sallallahu alayhi wa sallam dama xañaa ngi ci wuro mag ñi lañ meloon ak alquran mbokk nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax ak alquran. ñeenteel tomb bi mooy xaalu salaf ma alquran fi ramadan mooy melakaanu mag ñi ak alquran ci weeru koor. انظر كيف كان حال السلف رضوان الله عليهم مع القرآن. ci tomb bi ñu jógee léegi muy tomb saxaaba yi Habib bun Shahid nee na qiila li Naafi' maa kaana yasna'u ibnu Umar fi manzilihi. ibnu Habib nee na dama wax Naafi' ne ko Naafi' nga xam ne mooy doon taalibe Abdullah ibnu Umar mu ne ko Abdullah ibnu Umar moom lan lay def këram ndax dañoo bëggoon a xam Abdullah ibnu Umar lu muy def këram ndax ñu mun koo roy. mu ne leen laa ko teeku mënoo leen ko ba leen ko jéem mënoo leen ko Abdullah ibnu Umar moom keneen la ñu ne ko waxat rek mu ne al wudu li kulli salaat julli bu nekk da koy jàppal duut ni am naa jàppaawu ma jàpp de noot nañ nga jàpp na julli bu nekk da koy jàpp te julli nag moom mënuñu lool noonu yenn saa ñu boole ñaari julli ci njàpp. wal mushafu fii ma baynahuma diggante julli gu nekk wala diggante jàpp gu nekk mushaf lay teg kaamil lay teg ci kanam mooy ne bu jàppee ba pare dem julli ji ba ñëw day jàng ba kanam du waxtu bi def ñu noonu daal mu jàppaat continuer dañu amuñu boobu jot. allahu akbar xoolee ma saxaaba yi ni ñu fonke woon alquran loolu boo demee ca Siyar A'laamul Nubalaa mu ngi ko fa tudd. kaana ibnu Umar radiyallahu anhu yusalli min al-layli ma shaa an yusalli. Umar ibnu Xattaab daan taxaw di naafila di jàng alquran lu ko soob hatta ida kaana min aaxiri al-layli ayqada ahlahu li salaa
ba nga xam ne bu ñu demee ba ci cappaandaw guddi gi nga xam ni léegi tey bët set wala léegi tey ñu salaatu mu daal di yee njaboot ga wa yaqulu lahum as-salaatu as-salaat axrajahu al-Bayhaqi fi Shu'ab imam Bayhaqi génne na ko ca Shu'ab kon mag ñi ñu daan naafila dañ ci daan bàyyiwaale xel seen njaboot dañ leen ci daan entraîné yi tamit dañ ci daan entraîné moo tax dañ doon nettali ci xale boobu nga xam ne ñu ne keroog ba mu jàngee alquran ba àgg ci yaa ayyuhal muzzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan ba mu àggee ci kër gi dana bàyyi mu ne ko naam mu ne ko tey damaa jàng saa buy wax naafila yu guddi ma bëggoon nag bàyyi nga jàngal ma nu ñuy naafila ak guddi mu ne ko ah doom naafila yu guddi teeloo ci yéen mu ne ko foogu ma ko de bàyyi jàngal ma rek nu ñuy naafila ak guddi ndax dégg naa ne guddi gi genn wàll yëpp danga koy naafila wala nu mu gàtt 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 nga naafila ci dara mu ne ko doom yàlla buy wax loolu ñun mag ñi tax mu ne ko déedéet bàyyi nee nañ qu anfusakum wa ahlikum naar wattu leen seen doom seen bopp ak seen doom yi safara mu ne ko déedéet yéen taxul yi wax safara kay moom buñ ciy dugg ñun mag ñi tax mu ne ko waaye tax nga ma gën a tiit de mu ne ko damaa seetlu sama yaay buy taal safara matt yi sew yi lay jël dugal ko ba pare doon ca teg matt yu mag ba bañ nag ñun bu ñu naafila woon guddi ñun xale yi yàlla bu lakk nit ñi mag ñi ëllëg mu jiital ñu ñun xale yi ba safara si jàpp mu door a mun a taal mag ñi allahu akbar allahu akbar xoolal mag ñi ni ñu daan yaree seen i doom ni ñu daan yaree xale yi ba ñu am ruuxu islam am ruuxu quran gëm ni lépp lu ñu jàng dañ ko war a jëfe mbokk yi ñun ñooy jàng alquran fatiha ba ñu la jinnati woon naas tari ko mën a dur foo jàng fu ñu as kay waaye buñ la gisee nga jàng nga jëf rek ñu ne cam limaada farqu bayna al ilmi wal amal lu tax ñuy tàqale jëf ak jàng lu tax ñuy tàqale xam-xam ak waxtu bu nit ci amee xam-xam la ca jëf la ca war a toog rek moom mooy jëfee kon xam-xam ak jëfee kenn du ko tàqale عن عوف بن عبد الله قال كان عبد الله أي بن مسعود إذا هدأ العيون قام فسمعت له دويا كدوي النحل loolu ca tabaqaat ibn Saad ibn Awf nee na Abdullah ibn Mas'ud mu ne bu nit ñi demaan ba gëmmu seeni bët ba jaww ji dal mu ne ci nga koy déggal dënn bay riir mu mel ni ay yambu yuy daw mu taxaw di jàng alquran di fanaanee naafila ba bët set gaa ñi nelaw moom muy naafila ndax lan ndax moom ci ahlu quran la bokkoon Abdullah ibn Mas'ud moo ne amul benn aaya bu wàcc moo xam ba muy wàcc fekk na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog tukkiwul wala mu doon tukki wala ñu nekkoon ci xeex wala ñu génn ci xeex lu dul ne xam naa aaya ba fan la wàcc kañ la wàcc lu tax mu wàcc bu ma xamoon ne am na ku ma gën a xam alquran danaa dem ci moom tey mu jàngal Abdullah ibn Mas'ud nee na sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki saari alquran moo ma ko jàngal ci gémmiñam wax ma dégg sama nopp tare moo tax keroog ba waaj a jógee Kuufa ñëw ci Omar ak tàngaay bi mu ne ko Omar mu ne ko ma ne ko gis naa de bàyyi moom nga daxu ci dëkk bi balaa muy tas mu ne ko ay waay laay gis ca Kuufa ñu toog di jàngale alquran toog ak jàngu naa yam nit ñi wër ko muy wax ñuy bind te yorewu sax téere kaam yi sax di xool Omar da ko ngëni mu ne ko Omar da ko mu ne ko waaw waa ji nee na Omar ci sensé dafa xonq dafa mer ba xonq mu ne ko kan moo ñemee def loolu mu ne ko waa ji de Abdullah ibn Mas'ud lañ ko wax mu ne Omar di wàcc ba dal ne ko hada ahlullah kooku noonu bu ko defee war na ko def allahu akbar kon xoolal ma la ñooñu noonu nan lañ meloon ak alquran am Sumaamata qaala kaana Anas mimma yutiilu al-qiyaam radiyallahu anhum ajma'iin mu ne Anas bun Maalik nga xam ni moom moo doon xaadimu nabi sallallahu alayhi wa sallam moo doon bindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
liggéeyal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at mu ne fukki at yoo xamante ne bii musuma def dara sallallahu alayhi wa sallam lu tax nga def ko musuma bàyyi dara ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax defoo nii mbokk yi xoolal ma ne ñi nan lañ meloon ak sallallahu alayhi wa sallam loolu mbaaxam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye ñi tamit xam seen rôle ak li ñu war a def la yi tamit ndax waaj bu mu nee muñ fukki at muy muñ fekk na tamit fukki at góorgóorlu nga ci lool ba nga xam ne seen jur dañ koy compter moo tax mu mën na koo muñal ñu ne su maama nee na da daan taxaw di naafila ba nga gis tànk yi di fett deret di génn mu taxaw di naafila taxaw ba tànk yi fett allahu akbar kon ñii lañu meloon ak alquran